képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi di Sénégal ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell ci lislaam muy asalaamaaleykum di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di ñaan yàlla suñu borom jégal ñu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te gën a wér fii ci grande mosquée bu Touba ñu ngi en direct ngeen ñuy teewlu tey jii ci àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci muharram atu 1445 ginnaaw gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo le 9 août 2023 ci jotaay bu am solo boo xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen waxtaanee ko ngir leeral ko ñi nga xam ne ay mbokki jullit lañ ñi nga xam ne ay mbokki taalibi lañ waaye ñi nga xam ne dañoo bokk réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal rawatina ñi nga xam ne dañoo bokk ci yoon wi nga xam ne moom moo di yoonu murit mu nekk ponk bu am solo boo xamante nii daañu ci ñëw incha allah waaye balay loolu dañuy présenté ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci plateau bi laataa ñuy ñëw ci thème bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane mu nekk thème boo xam ne nag dafa soxal ñëpp niñ ko leeralee sànq ñu am mbégte nag di dalal ci plateau bi ki nga xam ne moom moo di président Cheikh Niane nekk président bu tribunal départemental bu Mbacké incha allah dina ñëw ci ay ponk yu am solo yoo xam ne moo jëm ci thème bi ñu fas yéene waxtaane waaye ñu dalal it sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar moom it bokk ci ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéeyub daayira Muxaddamatul Xidma te nga xam ne ñoom ñoo yor jumaay Touba ji muy jumaa ju mag ji armeel yeeg yi ci aajowu waaye it mu feggoo ki nga xam ne moom moo di sëriñ Makhtar Kane moom it bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor liggéey yi nga xam ne moo jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma ak li nga xam ne moom moo jëm ci armeel yeeg la ci aajow ni ñu ko waxee sànq waaye mbokk yi li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee mu jëm ci liñ naan ku ne dund ne faatu ndax ñoom ñoo ànd ku gën a àddina rek bés da nga ñëw nga bàyyi koo fi waaye boo fi bàyyeekoo am na yoon yoo xam ne fa lañ la war a jaarale keroog ba nga gën a àddina yoon yi nga xam ne fa lañ la jaarale woon ba tey defaral la kayit ñu mën laa reconnaître fii ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal ñu xam ne sa nationalité sénégalaise la nga mën fee amee carte d'identité ak yeneen yi ci aajow waaye nit ki nga xam ne dafay bàyyeekoo wujju suñu borom am na yoon yoo xam ne it fa la war a jaar ba keroog ñu koy denc muy ci wàllum kayit waaye tamit loo xamante ni dafa jëm ci ni ko lislaam jàngalee noo xamante ni yoonu murit noonu la ñuy doxee muy fii nga xam ne moom moo di ci Touba nga xam ne loolu lépp dañ cee tënku waaye muy liggéey boo xam ne dañ ciy ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu kon ponk boobu la ñu fas yéene waxtaanee leeral ko ñi nga xam ne ñoom ñooy am ñi génn àddina ñu war leen a denc ñu leeral leen yoon yi nga xam ne fa la ñu war a jaar ak li nga xam ne mënu cee ñàkk ba nga xam ne bu ñu leen indee ci bërëb bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba bëgg leen a denc lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum kayit wala lépp loo xam ne moom moo jëm ci lu ñu war a sàmmonteeg moom daañu ko matale ba li nga xam ne moom moo di ay réeroo du ci am ci loolu dañuy njëkk a jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar sëriñ bi ginnaaw boo nuyoo rek ñu boolewaale ci suñ question bu njëkk mu mel ni ma ko leeralee sànq réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal am na ay loi yoo xam ne moom moo fiy dox ci loolu la ñuy tënku mu jëm ci wàllum ku fi bàyyeekoo ak maanaam yoon yi nga xam ne ci lañ war a jaar ba keroog ñu lay denc waaye am na ndaje moo xamante ni amal ngeen ko kilifa yi ñu doon waxtaan ak yéen duma ne waa Touba rek waaye am na kilifa yu bari ci réew mi ci bërëb yoo xam ne dañ fay denc ngeen amal waxtaan ñu indil ay leeral mu jëm ci loi yooyu noonu ngeen indi ay weccontee xalaat ci li nga xamante ni moom moo jëm ci ñi fi bàyyeekoo ak ni nga xam ne noonu lañ leen di denceeg la ci aajow kon dañuy ñëwal rek ci ndaje moomu naka la demee woon ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa teewoon ak li nga xam ne moom ngeen fa jëlee woon laataa ñuy xuusaat ci biir. jërëjëf aoudu billahi min asheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Fadlu ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu bokk ñiy seetaan yëpp di leen ziyaara
di tàmbalee sunub nuyoo ak sunub siyaar ak sunuy ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya di ñaan suñu borom mi dara tawul mu yokk aw fanam yokk ak wéram defal ko jàmmi yaram ak jàmmi xel ak kattanu yaram ak kattanu xel ba fi mu bëgg a yóbbu liggéeyu Serigne Touba bi ak naal yi nga xam ne naal na ko yëpp suñu borom may ko mu àggale ko ci sagoom te nu ànd kook moom di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gépp di nuyu itam kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp waaye di nuyu bokki taalibe bi yëpp itam ci jataay bi ñuy nuyu sunu gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu am di kilifa gi toog di Serigne Cheikh Niane di président tribunal bu départemental bu Mbacké ni nga ko waxee léegi waaye itam bokk ci njabootu sëriñ bi di ci ay waajuram ci ay maamam ba léegi ñu ànd ak Cheikhul Khadim bu doon tawféex ju rëy ci yàlla dogal mu dajeek bu dogal bu mel nii amee bokk gi mu bokk ci yëf yi ak taxawaay bi nga xam ne moom la am ci yoon wi te ay maamam amoon ko ci démb ak bërki démb day tax ñu mën a jot ci moom donte ku ñàkk jot la donte ku xat la mu mën a teew ci sunu kanam leeral li nga xam ne moom la yoon tënk ci yu demee nii yaakaar naa bu ñu fàttali ko seqoon nañ moom ak moom ay jataay ci wàllu sëy yi takkum sëy mi ci barab bii ci jamono yi ci gannaaw ci loo xam ne lu jekke woon jekki dal ci sunu kaw la comme ni nga xamante ne bi lii ñuy waxtaane tey ni la jekkee dal ci sunu kaw ngir tontu sa laaj boobu nag lii dal ci sunu kaw mooy lan mooy dañoo nekk ci biirum réew Serigne Saliou dafa daan wax ne Touba ci biir Sénégal la bokk dégg nañ lu kàddu googu itam ci lam ñu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu wax ne Touba ci biir Sénégal la bokk donte nag am na cër bu ko yàlla cërale boo xam ne xëy na du cër bu maase boo xam ne ñëpp a ko am waaye teewul nag doomu am ab cër ci biir réew mi la bokk li tënk réew mi daf koy tënk ci yu baree bari fii ak nekkul loo xam ne lu juyoo la ak lislaam ñu gis nag ne jamono dafa dox ba àgg foo xam ne xew-xew yu bari na te xew-xew yi am léeg-léeg mu nekk xew-xew yoo xam ne yu doy waar lay doon faatu yi bari na léegi faatu wii nii it bari na fu ne it la nit di jóge di jëm si ci barab yu mel ni yu Tuubaa yi ñii ñëw it léeg-léeg buñ ñëwee duñ wax dëggi na mbir ma demee dañuy ñëw rek déclaré te yow mi fi nekk lañ la wax rek ci loolu nga mën a jàpp mu mel ne nag yoon tëralaloon na loolu ay yoon bu yàgg waaye ca jamono yooyu nag lii xew léegi dafa xewutoon ci faat gu bakkan yu bari yi ci jafe-jafe yi nga xam ne day am ci biir njaboot yi te lu ne mën caa bàyyi ko te léeg-léeg nit faatu ñu jàpp ne faatoom dafa jot rek mu faatu ndekke loxol doomu aadama dugg na ca ñu ñëw denc ko ba noppi leneen jebbiwaat ca ginnaaw wane ne moom kat ki faatu ba ñëw bañ denc ko nii te ñu wax ne faatoom daa jot mu faatu am na lu ci xew loolu nag léeg-léeg day faral di am te bu amee yoon day ñëw sulliwaat ka faatu woon yóbbu seeti ba xam la ñuy wax lu wér la wala déet loolu nag dem bay bëgg a bari ci réew mi ci la nag nguuru Sénégal daan ne yoon yi nga xam ne tënkoon nañ ko ci wàllum néew nañu ko génnewaat teg ko mu nekk loo xam ne léegi dañ koy imposer ñëpp kenn dootu sañatee denc ab néew te jaaroo ca yoon yooyu te bu ñu it dal di koy def dañoo dal di woote barab yi nga xam ne moo ëpp lu ñu fay denc ci Sénégal yàlla dogal na Touba gi ci la bokkoon ñu woo mairie bu Touba woo ñi nga xam ne ñooy saytu armeeli Touba yi di Moukhaddamatoul Khidma ñu yebaloon Serigne Makhtar Kane mi moo dem teew ca ndaje moomee ndaje mee def nañ ko ay yoon yoo xam ne ay séminaire la ngir jàngal leen ni yoon tërale ku faatu nu muy demee fan la ñuy jaar ba denc ko
ba ñu ko defee nag ay yoon ci la ñu wax nag ne léegi ginnaaw dajale nañ Ndakaaru Tiwaawoon Tuubaa Kawlax ak mboolem armeel yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ñoo ëpp luñ fay denc ci Sénégal te loolu ñoom lu ñuy xam lay doon wax leen ne leen nag léegi kon yéen ñëpp amatu leen sañ-sañu ñàkk tënku ci lu mel nii na ngeen di doxale nii waxtu wu ne nag danañ ñëw di seet si ba xam ndax lii ñu leen wax yéen a nga koy doxal wala déet su ngeen ko doxalee fa lillaahi alhamdu su ngeen ko doxalut nag jafe-jafe boo ci amati ci seen kaw lay këpp loolu nag nekk loo xam ne lu doy waar la te metti te tiis ndax jafe-jafe yi ca mën a tukkee duma ci sori président dina ci ñëw léegi yu metti la yu tiis la te mën naa gaar ku ne ci loolu nag bi ñu demee ba war a tàmbali liggéey bi ñu ne bis sàngam lay tàmbali ñu tàmbali liggéey ba mu am ay jafe-jafe lool ndax nit ñi bu mbir xewee jékki-jékki rek nit faatule indi am néewam fekk fi lu mu fi daawul fekk day nekk jafe-jafe su boobaa day jàpp ne ñii mu fekk ñoom ñoo tëral doxalin wi ñoo jékki-jékki soppi te waxuñ ko nit ñi ñoo jékki-jékki def nangam fekk na mbir ma def leen a tiim liñ fi fekk du waa Moukhaddamatoul Khidma ñoo ko doxal du waa mairie bu Touba ñoo ko doxal waaye def leen a tiim réew mi moo ko doxal te ni mu ko doxalee ci Touba na la ko doxalee ci Ndakaaru na la ko doxalee ci Kaolack na la ko doxalee ci Louga na la ko doxalee ci feneen kon nag bu boobaa day laaj ñu nit ñi xam li indi soppet gi bi loolu amee nag sëriñ bi nga xam ne moo yilif ñëpp di Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal lool te may ko wér woo ki nga xam ne nag lépp luy yoon te yoon ni nga ko waxee léegi état civil moom bokk ci mooy nit ki bu juddoo ak ba mu faatoo diggante boobu ak lu mu fi def lu nekk day am lu mu ci séq ak yoon mu woo ki nga xam ne nag moo jiite yoon ci département bi muy sëriñ Cheikh Ñaan mi toog wax ko ne ko dafa bëgg mu dajale maire bi ak chef du village yi ak ñun ñi nga xam ne ñoo la ñu dénk lu demee noonu ci dëkk bi mu waxtaan ak ñun xamal ñu yoon yi nga xam ne ci lañ war a tënku ndaje moomee moom président sëriñ Cheikh Ñaan mi teewee na ko procureur bu Njaaréem teewee na ko maire dëkk bi di Abdoul Ahad Ka teewee na ko ay adjoint maire am itam teewee nañ ko waa Moukhaddamatoul Khidma teewee nañ ko chef du village yi nga xam ne ñoo nekk dëkk bi itam ñi fi jot a jàppandi ñëpp teewee nañ ko ndax dafa am loo xam ne ba ñu jógee ca séminaire boobu indaale woon nañ ko te mooy ne nit ki bu faatoo ci ab koñ chef du village ba mu dëkkal mën naa bind wax ne kii fi la faatoo nangam la tudd nangam ak nangam ak nangam kon mën nañ koo denc te faatu gi amul benn jafe-jafe loola la ñu indaale woon ndax loola moo nekkoon ca texte yi ñu bindoon waaye nag ràññale da caa am ndeke goo xam ne ñiñ fi fekk xamuñu ko woon bi ràññale googu amee nag te ñi fi fekkoon xamuñu ko woon moom mii nga xam ne moo fi nekkal yoon mu gàggante ñu ca loolee jubbanti ñu ci xamal ñu ne loolu dëgg la mën naa am waaye nag ci chef de village boo xam ne nekkul ci biir commune wala nekkul ci biir chef-lieu de arrondissement loolu nag day jafe lool léegi ndax léegi bu ñu bàyyee xel depuis 2013 wala ba léegi Sénégal dafa dugg ci communalisation waaw mooy dëkk yëpp nekk ay commune lañu yi ci ëpp ay commune lañu wala bokk nañ ci ab commune su boobaa nag mbir yi day soppiku ndax dañoo waxoon ne commune rek mooy sañ a joxe këyit bi nga xam ne ci la ñuy denc jafe-jafe boobu nag moo amoon léegi nag lañ ca tënk ca ndaje moomee waaw moom la ñu war a leeral tey jii ci jataay bii ñu toog ngir képp koo xam ne yàlla dogal na mu amati ku génn àdduna mu xam ne lii du waa Moukhaddamatoul Khidma ñoo ko imposé nit ñi ne leen faaw da ngeen di def nangam du ne waa mairie bu Touba ñoo imposé nit ñi ngir bëgg seeni kayit ne faaw da ngeen def nangam waaye yoonu Sénégal moo ko gàll ci kaw bépp sénégalais ngir mu war a am
yàggoon nañ ko gàll ci boppi sénégalais yi nag waaye forcé wuñ leen ko woon comme nii ñu leen ko forcé ci jamono yi te li ko indi mooy lii ma wax ci tàmbali bi mooy faatu yi bari na ñiy jaare ci ginnaaw dem kalaame ji ne nangama ko faat bari na ñi ñuy war a sulli ji bari na te ñi nga xam ne ñoo yore atte bi ñoom it ay jullit lañ na noonu di ay taalibe ni noonu bëgg a sàmm itam war may ñi faatu ni ñu ko bëgg a sàmmee waaye yoon nag jox na leen cërub ñu mën a dem sulli ko faatu te bëgguñu loolu di am ñu ne nag kon nañ jël li nga xam ne mooy tax loolu bañ a mën a am ñu doxal ko ndax yu mel nii mi ngi bëgg a bari ci réew mi kon daal Sëriñ Fallu ci loolu moo indi lu mel nii tey ñi ngi ciy jàpp bari na ndax ñi ngi ciy jàpp nit mën naa indi am néew kaso fekk ko ca nit mën naa santaane ñu denc kaso fekk ko ca nit mën naa bokk sax ci ñi dikk seere ne moom nangam la kaso fekk ko ci te ñooñu ñëpp nag mënoon nañoo moytu kaso boobee su fekkonte ne jaaroon nañ ci yoon wañ waroon a jaar yoon yooyu nag lañ bëgg tey jii mu leer ci bopp nit ñi ba kenn ku nekk xam lan moo cay wàllam fan la ca war a tàmbalee fan la ca war a yem lan moo ko ca war bu ko defee bu ko defut lan moo ko ca mën a fekk ci loolu moo tax mu nekk ñun ñi teewoon ndaje moom te yëg loolu ñu bëgg koo séddug nag ak mboolem ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki taalibe ba bu ëllëgee yàlla mën noo defal nu mucc ci ñun waaye suñu bokki taalibe yi nga xam ne ak suñu kilifa yi bopp yi nga xam ne itam ñooy joxe ndigalul ñu denc bi ñooñu ñëpp ñu mën a mucc ci jafe-jafe yu mel noonu jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko mu jëm ci ndaje mi nga xam ne amoon ngeen kook kilifa yi doon waxtaanee rek lu jëm ci ni nga xam ne noonu lañ war a dencee ak ni nga xam ne noonu la yoon bu Sénégal tënkee ko nga xam ne benn jafe-jafe mën na cee bañ a am ndax ni nga ko waxee rek nit mën naa dem denc ba noppi yoon dal ci kawam ay sanction fekk ko ci ba mën koo tëj kaso te loolu lépp yaakaar naa bu leeree askan wi rek danañ xam bu baax a baax yoon yi nga xam ne ca la ñuy jaar ba njumte yooyu yëpp mën leen bañ a dal xam naa ci côté boobu sax la ñuy dugg ak le président du tribunal départemental bu Mbacké muy président Cheikh Niane président dégg nga sëñ bi lim leeral sànq ci njëlbeen sax ñu koy wax ñu ne dañoo nekk ci réew moo xam ne mooy Sénégal loi yi fiy dox dañ naan loi moom lu général la buñ ko xasee voté moom ci ñëpp lay dal donc Touba bokk ci réew mi am na loo xam ne buñ ko watee xasee dogal ci réew mi rek dañ ci war a tënku léegi ñu bëggoon a xam yoonu Sénégal lan lañ tënk ci li nga xam ne moom moo jëm ci ñi génn àddina yoon yi nga xam ne ci lañ war a jaar ba denc ci ko ak yi nga xamante ni tey ak njumte bu ci amee wala sàmmante ak moom tey yoon mën nañ la cee tegi daan ba kaso war na la cee mën a fekk. jërëjëf ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci nuyu ñiñ fi fekk ci plateau bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. di la sant bu baax nag ci dalal bi ñu dalal. jërëjëf. ci barab bu tedd bii di nuyu di sant di gërëm sëriñ Abdou Lahad Bousso ni mu ko waxee léegi sëriñ bi yàgg nañoo boole liggéey. di sant it sëñ Makhtar moom it macha allah rafetlu nañ liggéeyam ak xelam ñaan kàddu yëpp yuñ fi yëkkati suñ borom def ci tawféex ba liñ ci jublu ci nit ñi mën ko dégg mën ko jëfe jariñoo ko yàlla defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi di ñaanalaat bu baax ni nga ko wax sa njëlbeen sëriñ Mountakha mi tey jiite yoonu murit suñ borom yàggalaat ko fi loolu te wér. di nuyu nag kilifay barab bii muy fii ñu nekk tey ci barab bu tedd bi mboolem kilifa gu fi nekk rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar di la nuyu di rafetlu it liggéey bi fii nekk ni nga ko waxee léegi rek noonu la demee waaye sëñ Abdou Lahad Bousso bi ma ko dégloo dafa indi contexte bi moom marte la lool ci ni mu ko indee rafet loolu it mën nañ ne campé na sujet bi ci fànn yëpp mu leer nañ wax dëgg yàlla déglu naa ko bu baax kon ñu ngi rafet lu baax
ni mu ko indee ak ni mu indee daanaka jataay ba mooy waxtaan bi nga wax réunion bi ñu defoon ci mairie bi ak sabab ya ak ña fa nekk lépp kon sëñ Abdou Lahad macha allahu rabbi ci kàddu gi ak intervention bi li nga laaj nag effectivement sëñ Abdou Lahad kon man ci waxam laay sof mooy Sénégal ni mu ko waxee rek dafa nekk ci am réew ci Touba dafa nekk ci am réew muy Sénégal Sénégal nekk ci benn àddina benn seq ak ay réew ñun nag Sénégal bi ñu yor tey ay loi tënk ko ñu ànd booloo tëral ay charte di ci dox yàlla dogal nag tey fànn bi ñuy waxtaanee muy yan loi ak yan yoon la Sénégal tëral ngir képp koo xam ne ni bàyyi ko nga faatu nga ñu mën laa denc te jafe-jafe du am ci ña la denc ak yow mi ngi denc ak denc ni waa yëpp lépp rafet loolu am na benn loi de 1972 portant code de la famille moom moo yor wàll woowu loi boobu nag bi nga xam 1972 lañ ko voté mu yor lépp loo xam ne nii ci doomu aadama la jëm ci wàllu dundam diggante dundam ak faatoom jaar ci digg bi lu mel ni ab sëy takk sëy am nañu yàlla wërsëgale ñu am so diggante bi am na ñu ko dul am waaye wax nga ko léegi ku dund moom ah da nga faatu kon diggante dund ak faatu moom faaw mu am ba mariage amee ci diggante bi it ñu xam ne lu yàlla tudd la ci nit ki kon bu ñu tënkee doomu aadama rek bu ko yàlla xasee bind rek juddu am kon dee dina am sëñ Abdou Lahad wax na ko jot nañu wax ay mariage ay jamono ak yu bari waaye tey li ñu indi moom mooy faatu gi kon décès boobu maanaam bu nit xasee faatu boobu nag bu xasee am nan la ñuy def ba denc ko ci jàmm ak salaam te jafe-jafe du am ak it jàppandali ca mën a am diisaay bañ a am li ñuy wax lenteur administrative mu bañ a am li may njëkkee nag mooy li tax faatu gi war a tegu ci yoon maanaam diggante faatu gi ba denc gi faatu moom suñ borom da koy yor denc gi nag ay doomu aadamaa koy def ñi fi nekkaloon dëkkandoo yi ak mbokk yi diggante boobu nag jafe-jafe bañ a am foofu la ñuy waxtaane tey léegi li may njëkke kon mooy bu faatoo bu ñu yégee ni nit faatu na kan ak kan moo ci am wàll yaakaar naa li ci njëkk mooy yëgle faatu gi déclaration nit bu faatoo danañ dugg ci kër yi ruqaan yi wax ne diw faatu na mbokk yi mën a ñëw jàpp ci ak am di jàmm yi ndax kenn rek mënut a toppatoo ab néew xëy na ci liñ foog déclaration boobu nag bu nit faatoo wax nañ ne ñi ko jege mbokk yi deret bàyyi ndey ak lépp laa luy mbokk rek wax nañ ne it képp koo xam sax nag yoon da ko yaatal am na information bu leer ak xam gu leer ci aji faatu ji war na koo mën a déclarer waaye ñu joxaat beneen pàcc bu am solo ku ñuy wax chef de village ak délégué de quartier li tax délégué de quartier bi nag du ma ci sori dafa nekk ndawul chef de village bi kon bu ñu nee chef de village rek yóbbaale na délégué de quartier kon chef de village boobu wala parents yi mbokkam yi bu ñu yëgee diw faatu na ñoom dañ koy déclarer am na it ñeneen ñoo xam mën nañoo déclarer muy structure sanitaire yi maanaam bépp kër docteur bu ñuy fajoo bu fa ak faatu amee yoon gàcc na ko moom it mu yëgle ko police judiciaire maanaam police wala gendarmerie ñoom it ku ci nekk léeg-léeg ñuy wax la ak faatu moo xam accident la moo xam faatu goo xam dafa xaw a lënt laaj enquête ñu dugal ci police wala gendarmerie suñ ko ci xasee dugal wala mu dugg ci rek yoon joxe na ko également ndigal mu yëgle faatu gi kon boo seetloo mbokkam yi sañ nañoo déclarer faatu gi chef de village bi nga xam ne nii wala délégué de quartier bi mu nekkoon am ak ñëpp jàmm ñu xam ko fa sañ nañ ko déclarer hôpital bi nga xam ne nit faatoon na fa it directeur hôpital bi wala ñi yilif hôpital ba sañ nañ ko déclarer waaye police wala gendarmerie bi yoroon enquête bi bu dee faatu gu am lënt ba nekk ci seen loxo sañ nañ ko déclarer ñun ñëpp nag bu ñu koy déclarer
officier état civil lañ koy déclaré ndax moom nag la yoon may mu bind këyit wu officiel woo xam nit faatu na. bala maa sori ci officier boobu nag damay ñëwaat seen blaat bu li mu waxoon que ni loi Sénégal ñoo jël commune jox ko armeel cimetière commune moo koy gérer. Touba gi ñu nekk nag wax nañ ko léegi dafa spécial ñun ñëpp ñooy ay taalibe Sëñ Touba di jaboot sëriñ bi fas yéene xool nag loolu lépp nan lay ànde ba ni ko sëriñ bi bëggee loi bëgg ko ñu daje ci digg bi ba juboo ci du am benn rëq-rëq wax na ko léegi sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba tey moo joxe ndigal bi mu yëgee ne réewum Sénégal yi ni ko sëñ Blaat waxe moo wax ne nañ def nii ak nii ci ubbikoom ak dëppoo ak yoon ak bañ kenn am gàllankoor ak loraange ak jafe-jafe ëllëg ci ab suul tax moom it mu woo njabootu boppam gi waa xidma bokk ci man mi ma bokk ci ak ñeneen ñu xalaat ci ba mu dëppoo kon bi ma waxee ñi nga xam ñoo sañ a déclaré waxit ne ay cimetière commune moo koy yor ci wàllu loi Touba nag dafa spécial tax daayira Muxaddamatul Xidma depuis Serigne Saliou bu dee ci sama xam-xam leer na ñu dénk leen ko ñu ciy lëkkaloo ak waa mairie lépp nag ci lu rafet di sottante xalaat ba dara mus ci yëngu moo waral kon ñu mën a daje waxtaanoon léegi nag dafa mat a ràññale Sëñ Blaat juñu na ko léegi faatu mën naa doon ñaari mbir yoo xam ne ni yu wuute lay doon am na ñoo xam ne ni mën nañoo faatu ko amul benn jafe-jafe waaye nag léeg-léegi am na lu ñuy wax mort suspect wala daal ki ñu gis mu dee gis nañ ay mandarga ay signes yoo xam ne ni wala ay mandarga yoo xam ñaaw nañ njort ci dee gi kon ñaar yooyu mat la ràññale te gis nga liggéey bi ñuy def ak gataay bi ñuy def ak réunion bañ def keroog liñ ci jublu rek te yoon jublu ko ci ndax yoon dafay nekk di gindi ak a defar waaye yàqut lim ci jublu moom yoon ak ñun ñii toogaat fii di waxtaan nga xam ne Sëñ Blaat wax na ko lu ci kenn ci coobare wala bakkanam wala sañ-sañam ci la ñëw tëral dara lu bees déedéet lim ci jublu yoon jublu ko ci ñun ñu jublu ko ci mooy suñuy kilifa ak suñu mbokki bopp ak suñu dëkk bii ñu fexe ba worma ji fi nekkoon sëriñ bi taxul mu sañc dëkk bi ñi fi bàyyi woon ba ci kii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér worma jooju di dox boobu benn la ci ñu waral jotaay bi am beneen bi it sàmm aar suñ kilifa yi ak ñëpp ñoo xam deele nañ te war a bokk ci borom bi ci njëkk ci côté wér-gi-yaram dafa am solo am na lu fi jaaroon at yee sa ginnaaw yàlla bu mu fi amati muy Covid 19 bi mu fi amee gis nañ ne kilifa yu bari ci diina ak ci aada ak ci autorité yu mag yi ci réew mi bi ñuy faatu gu bari gi ñu gëstu càmbar xam nañ ne ci levée du corps yi daan am ci hôpital principal wala ci armeel wala ci njaal la leen Covid bi wàlle kon nit mën naa faatu ñu woyafal jëmm ji fekk am na jàngoro ju ne ci moom te ñoom dëkkaloon xamuñu ko médecin amu ci yoon wala dara ki koy sang mu wàll ko sëriñ bi koy jiite di ko jullee mu wàll ko wala bu sëriñ ba demul armeel ña fa jugee ñëw ci këram di ko sant ka gërëm di ko nuyu wàll ko jàngoro ji ne woon ci néew kon problème mu santé publique nekk na ci problème mu kaaraange ci wér-gu-yaram nit ñi nekk na ci kon muy lu am solo ndax dama koy faral di wax suñ borom bëggul ko sànq ak dundam te bañ a sànq sa dund bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak aar sa bopp kon benn ngi noonu beneen bi Sëñ Blaat wax na ko muy boo defee loo xam ne nii waroo koo def réewum loi teg na ne ku def loo xam ne nii dëppoowut ak li waroon am ay daan mën na caa am te ñun ñii de bëgg nañ suñu kilifa yi bëgg koo xam ne nii déggal leen bu ñu sañoon benn yaraanga wala genn daan du jëm ci ñoom ba ca topp wax naa ko te moo jiitu moo mujj muy worma Touba dafa am worma ñëpp xam ko ba état bi ci boppam xam ko ñun ñi fi dëkk rawatina
kon sa njiit sa kilifa doo ko bëggal benn yara moo tax nag sëñ Abdoulaye wax na ko ñu suul ba noppi ay nit jaar ci ginnaaw ju ñu ko léegi ndax dañoo xam ne kii kat di ko faat ay dóor la wala poson la wala yeneen sabab yi doomu aadama la ñu rob ko Tuubaa ba noppi ak war ma dëkk bi ni mu mel ak sëriñ bi ni ko yàlla warmaale ñu ko fay sulli di ko génne di ko yóbbu di xoolaat donte yoon maye na ko ñun gënaluñu dëgg la léegi nag bala ngaa def nag loo xam ne nii day nuru xotti war ma donte yoon na ko santaane ah nga prévenir maanaam nga xaw ma nuñ koy waxee fagaru ba ah loolu du am kon yaakaar naa bu ñu seetloo kon ñetti point yëpp wàllu wér-gu-yaram wi jar na ko ñu teg ko ci sa ay charte ak yoon wàllu aar sa bopp sa digganteeg say loi réew ba duñ la jàpp yóbbu ne la da ngaa suulee ndekete ayib am na ca beneen biir war ma ëpp njariñ nag ëppul ñu solo ñun ñëpp ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi muy dëkk bi ñu bañ di suul kenn di ko fi sulli kon ñetti ponk yi rek jar na kon ñu fas yéene dëppoo ak yoon moo tax ma doon wax ne Sëñ Blaat campé na contexte bi waaye man laalit li nga xam ne nii moom lañ ci jublu dëgg-dëgg di ko ci moytu mooy lii léegi nag ma dugg dëgg-dëgg nag ci sujet bi carrément ci procédure bi c'est très simple dafa am benn article bu ñuy wax article 74 bu code de la famille moom lañ tiitre maanaam moom lañ tënkee ne moo tënk lépp loo xam wàllu suul néew bu faatu néew suul ku faatu rek néew loolu nag dafa ràññale ne bu fekkee ki faatu dafa nekk ci biir ab commune wala chef lieu d'arrondissement sëñ Blaat wax na ko 2013 ba léegi dañu dugg ci communalisation gox-goxaan yëpp ay commune lañ léegi nag képp koo xam ne nii ci biir commune bi wala chef lieu d'arrondissement bu ñu jëlee Touba gi ñu nekk tey ñu joxe fi exemple ndax ñoo tax ñuy wax yaakaar naa arrondissement bi ëmb na commune de Touba Mosquée commune de Missirah commune de Ngay ak commune de Dala Ngaaw ak commune de Touba Fall moo jërëjëf sëñ Blaat muy juróomi commune ci arrondissement bi ndax ñun Touba la ñuy wax tey kon commune yooyu yëpp nekk ci biir arrondissement bi rawatina nag commune bii di Touba Mosquée officier état civil rek la yoon may bu nit faatoo mu joxe ndigal nag laa wax ndigalu suul yi maanaam bind këyit autorisation bi waaw autorisation bi kon mën naa ko wax ci tubaab ba lañu yàpp ne kilifa yi sañatu ñoo joxe ndigal déedéet kon autorisation bi waa permis maanaam permis bi nga xam mooy këyit weñ ko war a suule officier état civil bi nga xam ne nii ci commune Touba lay nekk moo ko sañ def foofu nag dañ fay jiital Serigne Abdoulaye Ka mi premier officier état civil di premier magistrat de la ville waaw Serigne bi teg ko fi moomu mooy ki nga xam ne nii moo ca jiitu waaye nag am na ay adjoint ak ay officier délégué ñoo xam ne nii da leen a jox dara jaam jooju ñu koy saytul liggéey boobu kon lépp lu jóge ci biir commune bi loolu ci biir commune bi wala ci juróomi commune yooyu ci arrondissement bi waa maire yi muy officier yi ñoom ñooy signé permis d'inhumer bi léegi nag article 74 boobu nag beneen xaaj bi ci toppaat ndax ñetti xaaj la ñetti pàcc la moom article bi deuxième pàcc bi dafa wax ne nag en dehors des communes bu xasee génn commune wala nekkatul ci biir arrondissement bi te bàyyi sëñ Blaat wax na ko lu jafe la léegi chef de village yi ñooy bind permis d'inhumer bi autorisation bi ñoo koy joxe léegi nag ma leeral ci chef de village yi Touba yi ndax keroog sëñ Blaat wax na ko dajale nañ ni alhamdulilah waxtaan nañ ba déggoo ñoom dañoo am cër bu rëy ci loi ndax nañ organiser administration bi président de la république moo jiitu sa kaw di jaar ci premier ministre wala gouvernement am di ministre ci tënk gouverneur préfet sous préfet ba ci chef de village bi chef de village institution la ku yoon jox cër la mi ngi ci organigramme administration bi kooku dama bëggoon mu leer code de la famille bi it muy loi de 72 bi joxaat leen cër bu am solo ci article 67 bi ne ñoom seen jëmmi bopp sax wax naa ko léegi ci njëlbeen dañoo war a déclarer décès yi bu ñu yëgee
ku faatu xam ci moom information yi dañu war a dem ba ca mairie ba déclarer ko kon institution lañ bu am cër kon chef de village Touba yëpp nañu xam ne seenu liggéeyu démb tey la gën a yees tey la gën a dëgër tey la gën a am Pastef te tey lañu leen ci gën a xaar muy fexe ba lëkkaloo ak seen délégué de quartier yi nga xam ne ni gox-goxaan yu ruqi yëpp ci village bi ñoo fa ne te yaakaar naa tey ku faatu am na délégué de quartier boo xam moom yëg na ko délégué de quartier boobu bu ko yëgee dana ko wax chef de village bi chef de village bi nag bu ko xasee ko wax moom day def déclaration bi maanaam da koy bind d'ailleurs sax am nañ ay formulaire ay imprimé yoo xam ne nii danañ ko tas ci chef de village yëpp ba ci waa Baqiya ba ci waa daayira xidma ñoom ñëwoon ci réunion ba te yor féetewoo armée ci ndigalu sëriñ bi ñu yor imprimé yi ba nga xam ne ku ci nekk dana xam ne kayit yi moom lañ war a defee nii donc chef de village bi bu faatu gi amee ñu wax ko moom am na formulaire bu ñu ko jox moom lay remplir jox ko parent maanaam mbokki ki ko yëgal faatu ndax ku faatu moom doo lijjanti sa bopp dañ lay lijjanti ñooñu lay jox kayit bi ñooñu nag am na ñaari yoon yu simple te loola keroog ba ñuy def réunion ñun ñëpp bokk nañ ci dégg ko mooy nañu dëppoo yoon waaye nañu woye falal waa dëkk bi ba kenn du am sa néew am sa naqar indaale ko ñaar fekk fa jafe-jafe ak yeexaay ak blocage day diis kon ñu fexe nag ba dëppoo yoon te dara du diis dara du jafe alhamdulilah monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci xam gi mu xam dëkk bi ak di taalibe Sëñ Tuubaa ànd ko ñun ñëpp ak waa xidma am na bureau bu mu créé yàgg na loolu waa xidma dinañ ci ñëwaat ak waa ñu yor Baqiya ba mu créé ci buntu Baqiya mu bokk ci Baqiya nga xam ne ñoom dañ fay nekk di liggéeyal sëriñ bi ci biir Baqiya waaye nag kayit yooyu ñuy wax bu egsee ci ñoom sëñ Maxtaar dana ci ñëw danañ ci am taxawaay bu rëy ba jafe-jafe du am yeexaay du am léegi kon chef de village bi bu joxee mbokki ki faatu kayit wi ñu am ñaari yoon su la neexee nga dem directement Baqiya fekk fa ña fa sëriñ bi teg ak monsieur le maire teg leen fa nga jox leen kayit wi ñu daal lay suulal sëb néew léegi su la neexee it bu la fekkee commune ba moo la gën a jege nga jël kayit chef de village bi dem ba ca commune ba waa commune bi it signé la kayit nga dem présenté ko ci buntu Baqiya ñu ubbil la ba mu yaatu ànd ak yow defaral la nga rob ñibbi kon yaakaar naa jàppandal am na yombal am na ndax nit ñi dañ jàppoon ne rek commune ba rek nga mën a dem pour def ko maanaam commune bi sori ci ñenn ñi embouteillage bi xataayu dëkk bi moo tax nag monsieur le maire ci boppam wut ñu ko ñoo xam ne doy nañ ko te alhamdulilah fekkoon nañu nekk ci daayira mu xam ne xidma di ay taalibe Sëñ Tuubaa yu bëgg war mooy dëkk bi mu wóolu leen def ay signature yu bare yaakaar naa bu ma juumut bis bu jot léegi dana fa yónnee 100 ba 200 signature sëñ Maxtaar dina ci ñëw ngir bañ rek nit ñëw sa néew taxaw chef de village jox la këyit wala it mu faatoo woon hôpital maanaam mu feebaroon nga yóbbu ko hôpital mu entré fa comme ni ñu koy waxee ci wolof suñ borom moom ko ci coobareem médecin bi defal la moom it certificat médical boobaay su la neexee it nga jël certificat médical bi sax bañ a jaar ci chef de village ba indi ko directement it ci commune bi officier bi signal la wala it nga dem directement ci ki nekk ca Baqiya wan ko certificat médical bi moom it mu defal la ab kayit signal la ko nga dugg rob kon nga xam ne kon yaatu na lool woyof na lool dara desu ba ma koy tënk daal chef de village bi ci boppam ku faatu gox ba nga dëkk am na délégué de quartier war na ko mën a yëg te yaakaar nañu Touba ñëpp a xamante ci quartier yi ak buñ ko yëgee chef de village bi dana la xaatimal aw këyit jox nañ leen ñoom ñëpp ay këyit yu ñuy remplir nga dem directement Baqiya bu dee moo la gën a jógu am na ko fa maire bi teg ak sëriñ bi jox nañ ko ay signature yu bari yoo xam boo ñëwee mosuñu nga dugg doo fa def sax daanaka diggante bu gàtt am na nga bëgg bu dee maire bi moo la gën a jege boo jógee ci chef de village bi ak këyit yu mu la jox nga dem ca mairie ba ñu defal la këyit yi nga dem robi bu dee it hôpital
la nga ko fa téyoon mu set malade ba xëy faatu médecin bi dana la defal certificat médical nga indil ko waa bàq yi wala waa mairie ñu signal la nga dem loolu it dinaa ci leer lu am solo këyit woowu nag waa bàq yi di signal maanaam mooy autorisation bi te waa mairie rafaatale leen ko maanaam jox leen ko muy pouvoiru mairie di moomeelu mairie waaye ñu jox ko waa bàq ya muy këyit woowu ak it këyit bi officier état civil bi signé ci biir mairie bi c'est un papier sans frais kenn du ci fay dara waxuma nag yeneen la waxuma tabla yaag yooyu xaw ma ko waa bàqee yoo xam waaye li ma xam daal te lu wax sax na ko mooy autorisation bi maanaam permis d'inhumer këyit bi muy tax nga mën a suul waa bàq ya dina ko jox ci ndigalu waa mairie wala waa mairie dinañ ko jox ci sa coobare seen coobare ñoom këyit woowu ko doo ci fay dërëm bu ci kenn laaj kenn dara yoon moo ko wax am na it geneen faatu goo xam ne nii giñoon naa ko mooy faatu goo xam ne nag moo xaw a gën a diis mooy koo xam ne ni ñu ko gisee moom néew bi mel ne dañ koo dóor wala faatu gi lënt na ci tënk booba moom bu ko suul sañ blaat di ñëw ko man nga am gàllankoor yu jafe-jafe te fekk amoo fa nga jaar képp koo xam gis nga ne faatu jëmm ji lënt na wala jàpp nga ne loxob doomu aadama dugg na ci gàttal lu ñu loolu la ñuy wax mort violente wala suspect même bu dee ci kër gi na nga ko wax police wala gendarmerie ngir aar sa bopp ak aar sax sëriñ bi nga xam ne nii moom nga war a woo wala sa kilifa gi ko war a suul wala war a denc boo woowee police wala gendarmerie ñoom dañuy ànd ak benn médecin yoon may na leen ñu def benn réquisition ak këyit ne ab médecin ñëwal mu ñëw ñu bokk saytu bu dee amul benn jafe-jafe xel yëpp dal jàmm am su ko defee nga demaat yow ca chef de village ba wala médecin yi sax comme xool nañ ko jox la këyit nga dem ca waa bàq ya ñu defal la autorisation bi wala nga demaat ca commune ba ñu defal la ko nga suul yi bu fekkee ne am na benn lu ci ayib médecin bi dana demandé procureur ne ko man kat dama bëggoon a def lu ñuy wax autopsie procureur ne ko bismillah bu defee autopsie ba mu wóor ne léegi xam nañ la ko rey bu dee nit a ko def ñu topp nit ka waaye néew bi moom des na ko suul ci jàmm ak salaam du am benn jafe-jafe foofa it dinaa fa dugg tuuti ndax néew bu mel noonu faaw procureur bu police enquête ak gendarmerie ba pare ñoom danañ ko jox aw këyit wala ñu jox mbokk yi aw këyit ne leen dem leen ci procureur moom it mu signé benn autorisation waaye même këyitu procureur bu ko signé comme armel wax naa ko commune ko yi def da ngay jël këyitu procureur woowu ñëwaat ci mairie bi waa mairie defal autorisation wala nga dem ci bàq ya directement ak sa néew waxoon naa ko léegi am na ñu fa mairie ba samp ngir gaawal denc bi bañ a yeexal denc bi ñu signal la nga dugg kon kayitu procureur kese it li muy am doole bu dee ci wàllu faatu pour ñu suuli bosam rek doyut commune bi moo def armeel da nga jaaraat ci commune ba wala nga jaaraat ci waa bàq ya yi commune bi teg foofu ñu signal la kon loolu day wax day firnde rek li ma wax njëlbeen ne bala ngaa suul daal bu sa njort naawee pour nga ma yow mën a am bañ a am benn jafe-jafe ëllëg jaaral ci fi nga war a jaar rek mooy yéegal procureur wala nga yéegal gendarmerie wala police bi la gën a jege wala sax délégué de quartier bi wala imam bi wala ku fa mën a nekk rek bu tiimee xam ne lii kat am na lu ci sëkk ngeen ànd yéegal ko autorité yi ñu saytu ko après jox la sa néew nga suuli bu dee ko ñuy topp ñu topp c'est ba doon na ko duñ fi joxe ay chiffres duñ fi nekk di tudd kenn waaye ñun ñëpp xam nañ surtout ñu autorités yi que ni ñu ngi ciy jàpp ay nit ñu bari ñoo xam dañuy faat nit ba noppi dëxañ ko suul ko alhamdulilah nag ñun fii Touba ci farlu daay Moukhaddamatoul Khidma ak seen ndaw la fa nekk ñu ngi ciy mucc googu ñu ciy mucc ba heure bi nag waaye nag àddina di dox fan yee bu ngeen fàttaliku sëñ Muntaxa wax na ko nee na dëkk bi ñu baax ngi fi waaye nag saay ngi dugg si kon fagaru jot na bàyyi xel jot na ci fagaru bàyyi xel googu rek moo waral sëñ bi ci xelam mu rafet ak xam ak moom jamono ni muy doxe mu santoon ñu liggéey bi ne nañ ko ànd ak ñin ko war a àndal góorgóorlu ci ba ni ñu ko bëggee
Sëriñ Tuubaa bëggee ko noonu mbokki boppam yi bëggee ko noonu waa dëkk bëggee ko noonu ñu defe ko noonu kon yaakaar naa mën naa yemandi foofu su fekkee am na leneen lu ñu fàtte ñu mën na koo fàttali wala ay laaj yoo xam danañ ko mën a leeralaat ñu leeral ko ñu ngi sant bu baax jërëjëf président Cheikh Niane leeral bi am na solo leer na nañ mu jëm rek ci ni nga xam ne moom lañ war a jaar moom la kenn ku nekk war a jaar képp koo xam ne ci réewum Sénégal ndax ni mu ko leer nii daxaar naa du loi boo xam ne Touba kese la yem waaye képp ko seetaan foo mënti nekk ci Sénégal loi bi tënk na la nga war a denc te yoon wi ca nga war a jaar ngir nga mën a denc boo ci bañee am benn jafe-jafe muy képp koo xam ne génn na àddina ni mu ko leeralee su fekkente ne ci village yi la nekk bu amee autorisation wala kayit woo xam ne chef de village bi bindal na ko mu dem ci mairie ba ñu defal ko autorisation mu dem mën a denc su fekkente ne fii ci Touba la nag am na ñoo xam ne waa mairie bi bàyyi nañ leen ca bàq ya ñu nekkal leen fa boo jëlee kayit woowu nga xam ne moom la chef de village bi jox boo demee foofee ñu defal la kayit bi directement nga mën a dem denc kon loolu yaakaar naa leer na te it yomb na waaye it kilifa yi am na def nañ ci ak njàppandal gu am solo président Cheikh Niane leer yi am na solo lool. kon dañuy jox kàddu gi rek muy sëñ Makhtar Kane yéen yéenay fare ci bërëb boobu nga xam ne moom moo di Baqiya di ko saytu saa su ne ci li nga xam ne ñu ngi ko fay indi ñuy bàyyi ko fu ne nag ci biir région bu Diourbel ñuy bàyyi ko ci biir réew mi nga xam ne mooy Sénégal ba ca bitim réew sax am na ñu fay bàyyi ko ñoo xam ne dañ leen indi fii ñu denc ne xam naa foofu tamit incha allah président dañu fa ñëw ndax loolu dañ koy appliqué ci ñi nga xam ne dañuy jógee bitim réew yooyu. waaye sëñ Makhtar yéen fii naka ngeen koy doxalee muy ci Baqiya nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo yor saytu gi nga xam ne ni ko président leerlee ne lii di armeel yi boo demee ci communes yi lañ ko dénk waaye fii mu am benn exception boo xam ne Touba nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mooy saytu loolu donte waa commune bi am nañ fa bureau boo xamante ni ñoom ñoo leen fa teewal yéen naka ngeen nosee liggéey bi di ci liggéey ak commune bi ba nga xamante ni réeru du am ci fànn googu. bisimilah rahmaani rahim barakata xaadim rasul maa ngi nuyu jotaay bi wax dëgg yàlla rafet na lool macha allah sëñ président yal na yàlla dëgëral. allahumma amiin amiin. man damay sawar toog ak yow damay jàng. ndaxte lu mel nii moom day ay cours wax dëgg yàlla ay cours jël naa bu baax a baax. yal na yàlla barkeel si émission tamit macha allah. nag jëmb ji tamit daa am solo ci xidma. ndaxte bari na lu ñuy def muy jub moo koy nos. xam na kàddu yi mën naa gàtt ndaxte président li wax kenn mu ci teg dara. ñun nag bi ñuy door xamuñu woon lii à 100%. doxin wii. waaye jegoon nañ ko lool nag. ñun daaw ñu laaj permis bi waaye dana laaj certificat de la laaj ñun. waaye ginnaaw formation bu nag. bi ñu ñëwee nag ma gaaral ko kilifa yi ne leen kat mbir mi kat baaxoon na waaye amoon nañ fu ñu tëb ñun. ñu waruñu na ndax ba fàttaliku am na année boo xam ne nii bi ñu defee rapport bi génne ko dama docteur naa waruñoo tudd ñu faatu ñi faatu li leen faat. waaw. ñu coow loolu. xam naa ne ñun dina ko def parce que ñun xamuñ kenn formuñ ko dara. ñoom suñu xelam bopp xool question yi ñu neex ñu koy laajte way néew bi. am suñu rapport suñu rapport si ñu taxaw mu ngi koy jëriñoo. ndax jur na ay yu bare bare ci dëkk bi yoo xam ne moom ci la jëriñoo. kon bi ñu ñëwee tamit damaa rencontre ñu ma séqal liggéey bi ñu ne ma kon léegi nag defal la tout ba loolu sax. rik waaye ñoom ndegam Touba bi ñu ne formation bi dooy jël Touba comme pilote moo xam ne la bari na dëkk yooyu gis fii yëpp. ci ay kilifa yoo xam ne nii. fi ne agsi ñun agsi mu fa. ñu ne kon Touba nan roy ki Touba moo tax leen jël ñëpp ci Touba la jëlee. man nag ngir nag bañ ñoom bu ñu defee contrôle. bu ñëwee fekk ma xaw wàcc yoon woowu ñu ne ma kon nag nan jokkoo ak maire waxtaan ak maire ubbeeku. ñu ci waxtaan daal di nos loola. ndegam ñun nag duñ ay juriste jànguñu droit. li ñu xam mooy kayit bi traduire nañ ko am ci arab rek lire nañ ko. xam nañ ci nga wax ñu woote nañ ñoo tamit def benn liggéey mais tamit ku jàng day yàggat. dëgg la dañoo gàggoon. ñu gàggante. dëgg la ñun tamit ñu gàggante dañoo nangu. moo tax bi ñu ñëwee dañoo commencé nag jéem a tegu ci yoon ku ñëwati indi permis
moo xam na ko jëlee ci ndawul mairie bi wala ci Baqiya mu def mooy danoo jëm ba li service war a am ci këyit maire tiire ko jox ko seen jawriñ président civilisation yëpp àggale ci ñoom kon civilisation yëpp man dem jëli seen i këyit ci seen président jaxate suñu am sa jaxate kër yëpp a nga fa ñoom it nag nan góorgóorlu ba bu bindul xamul bu bindul xamul ndax ñun tamit bu néew bi ñëwee dañ koy xool moom bu ñëwee dañ koy xool te boo nee suul leen ko ñu gis ab gaj-gaj ñu ne ñaan lay war ñun teg fa na ko ñaan suñu ñaan kat am na gaj-gaj dégg ko signé mu ngi nii ndax ñoo leen képp kuy bind na nga xam la ngay bind mooy lan ndax ñun du néew di ñëw rek ñu ñaar day commencé suul déedéet fu ñaar am njëkk mooy ñi koy indi danañ ko xool bu ñu koy denc ci margo bi danañ xool ñi koy sang danañ xool te xool yooyu bu ci am sikk-sikk rek ñoom sànqane mu du laal ba ma nga jigéen du laal danaan wooteel ñi war a woo kon ñii signé nañ xool li signé ku nësantal ko defee sotti nësantal sotti ndaxte bu dee ko xaru la boo ñëwee buntimee ko xam ne ko xaru ñoom moo tax sax dañ cee boole sax léegi da nga boole sax maam ñi nga xam ne noonu ndax amoon na ay rab ndax daan na fat maam def test yi ñu formé jël ab seetu tiimale ko ab diir 3 secondes nga xool ba xam am na taas wala taas ndax dañu indi ko fa ko xam ne doo gis nga yaram tàng nga xam ne kii moom vraiment am na bu xewee da nga koy jéem a bàyyi xel baax a baax ndax tamit denc tam daa am lu yu jiitu jéem ko dëppale ak sunna nag waaw loo yàkkamti moom li nga def da nga def moom ko àndal moom dana taxaw teg ko ci sunna moom teg ko ci yoonu Sénégal te koy sunna waaw loolu moom ñu danga ko def kon ñi am seeni ci quartier yi nañ jëli seen i këyit di ko rempli ni mu waree bañ cee manqué benn ndax ñun jox man tamit liste de village yi ndax dama ne maire dama joxal liste bi su ko fa indi ku ne ñun dañ faa président ñun dafa bàyyi fixe bàyyi appareil am ngeen numéro ñoom ñëpp waaw mu nga fa ñu ne leen ku fi indi këyit te wóoru doyu la wool sa village bi ndax xamuñu ñëpp ñun xamuñu ko wóoru waaye ku la doyut wala manqué ne benn signature wala manqué du rempli maanaam amul carte d'identité wala mu ko kii tur faatu yow bu sonn wool sa village ba bu fàttee wax la bu fàttewut joxe ko këyitam téye néew ba néew mu dem moom dañ koy téye néew mu koy téye moom ndax xamuñu foo ko jëlee mooy téye loolu las na ko ci daa mel nag nan góorgóorlu tamit ba bu fi kenn ñëw di fi yàgg tax duma def kenn ci margo bi ak kenn ca Baqiya ndax ñu ñëpp maire moo la fa indi la nga toog mooy ñu wëraat nag ñun séqal man te ci laa yenn dem njenne na leen ku fi ñëw ba leen koo sang margo baa ngi ne dem leen ci kon sang duñ ko jox permis ndax xam ne ko sànge dëgg la waaw bu fekkee dafa jóg hôpital bu ñëwee moom leer na bu jógee sa place ñu jaar fi ñu am permis soo ko sang day bañ maa day bañ mooy nga jóge ci sa place bi rek jaari ngeen ñoo la ñu sang fa nga sa wut këyit baaxee am këyit waaw booy baaxee am këyit waaye boobu fi bëggul am lu am këyit li bëgg mooy balaa nga koo sànn pang jenne wala daal ma naan nga indi këyitu su village ba pare ba am permis waaye bu yàq dem sangi du wëri permis ndax li ñu bañ mooy ñu ne daa faatoo ki Ngiraneen ñu gaañ ko ñu sàng ko fa indi ne la parce que ma jox lii bu bi nekkee mën naa am jafe-jafe dëgg la moo tax ñu day bañ ñu loolu ñu fa indi ko am dañu wax ñu waa njare jàkkee njare daaru minam daaru mën naan yin séq ñooy leen ku ak sa kañ sooy bu bala ngeen a sangati benn way dawlu këyit boobu na jaar fu mu war a jaar ba permis bi ñëw soo sa wax sankat yëpp nag nag ku fa indi mel noonu nag bu mu ko jël loolu lay bañ ndax tu dafa xaw a sew daal ndax léegi dañuy yàkkamti ndax am na ci ñu sang ci kër yi bu dee kilifa tamit naan def njëkk ndax ñun dañ cee amoon ab système sax boo xam ne nii kilifa gi bu faatoo tamit
la nga bëgg mën koo def. loolu tam da nga ko def ci penc ma. la nga bëgg def la nga bëgg sotti def ay données moom mënu ko am. ndax ñun nee na. ñu danañ jéem ba ku mel tamit këyitam mu jot ko. bu dee jaar ñu ne suñu laat yaa ko jégali fa it liggéenti ji loolu. mu liggéenti ci ko. mu koy def. kon wax naa ci ñi nga xam ne ñoo ne ci séq ñun séq. boo ñëwee Gédé. Gédé it daa am ab atta fa nekk Gédé daa am ab dencukaay. am ay sànkat ñoom it atte bii ñu atte. da leen laal. ñun te ko dañ bàyyi xel ne ku fa ñëw ne na am permis. permis bi ko amee mooy na jël kër ci chef village ba. ñëw ci ndaw yi ci bàqiyan baa ci mairie ba wuti këyit bu ñu yàkkamti ba suul ko te amul këyit. ndax ñun ca formation ba nee woon nañu président bi am na droit ci police wàcc ci terrain bi. daan nañu tey ñaata ngeen suul ñu ne ko 30. mu ne ko 30 sa permis autorisation. daan nañu net la kenn daan ne koo xam ne daan ne man def nañ ma ko ma manqué benn sama rakk la woon. damaa tëdd kaso. man ma ne leen nag dama leen sëñ Laat Moxtalib ñu sekk général bi waaw ma ne Laat Moxtalib Abdoulaye Diop bu ñu ñëwee ñu koy bu ñu suul waaw ndax daa leen te ñu fen rikk waaye intervention yi nga def tamit wàññi leen ko ba mu am sax léegi xam ne ko danañ jëm ba ñun li yoon wax ñu jéem suñu campé la kàttan da ges nag moom ñu bàyyi ko yàlla nag waaw loolu mu la gis yàlla moom ci yàlla ak bàyyi moom ñu ko bàyyi nag moom waaye ñu danañ jéem ba daal ba liñ tëral ñu appliqué ko ci duñ xool dara léegi nag ngir nag loolu mën a nekk mooy ñun ñëpp nañ xam ne loolu ñu def ñu ko ngir xatal kenn Touba daa jot état bi xam li fi nekk mooy lan ndax yi ni solo suñuy moroom dëkk ñoo leen ëpp mbooloo fopp ëpp leen aw nit kon yi ni solal mbooloo yi dëkk yi mu jot sëkk ñun jot la wun moo fa la jóg tax état civil daa topp ku faatu ak ku faatu te ku faatu mit da nga am ginnaaw miraas miraas maa nga xam ne wax de pañ bi dana ma yàlla ne su ma amaatu fàq baraxoo ma ne ko waa fàq baraxoo yow nga xamul rek nga xamul boo suulee ku suuluwut da nga am problème waaw xam nga li ñu jëfandikoo ci aaya bi ñu xam ne ñun nëw ñu fi ngi xatal waaye dama bëgg ginnaaw ku faatu ko ne ginnaawam set wicc xanaa tënk daal mooy li nga xam ne moo soo ci liggéey bi kon daal ñu ngi ñaan ci mboolem ñun séqal Touba mboolem ñun séqal ay barabu sangukaay ñu sàmmoon teg ndigal yi xam ne danañ ubbi 7 heures jeexal 19 heures léegi nag ku fa andi muskàllaf ñun suñ saat changé wut 15000 la mairie amu ci dara nu ñu fay fayu permis bi mairie fayu ko ci ñun fayu ko waaye ñun suñ doxeenu te loolu tamit xamal ne kenn amu ci dara les 15000 naka la demee waaw xoolal boo ñu naa xam am ne ku ne xam nga ne xel da nga fay càngaay da nga fay ku la gasal da nga fay ku la sangal da nga fay tabla da nga fay ku la ñawal mais 15000 yi waaw léegi nag ñii liggéey ci xam ne nag leen fay 4000 francs nga fay bàyyi mu jëm ci wàllu barab ba courant baag ci aju yëpp saytu geeg yooyu ñu fay liggéey mbooloo la de parce que ci bàqiyan am na ñaari secrétaire arabe ak bu français am ab responsable buy xool mbir ma am ku nekk biir barab ya mu koy gis muy xool nii denc am ko xam doo ko gis yow liggéey mooy ndax kii ñu denc mu ngi naaj mu koy denc wala lu mu tëdd ndax baax na ko loo xam loo fa xam chaque jour day xëy si am ak gardien ci buntu bi bu yendu am buy fanaan lu mu amee bàqiya loolu amee ci marko bi da leen fay am ñoo xam ne dañ leen dénk ñu topp ñu entretien bi machine day yàqu xam na ko jël en charge entretien bi ñun tamit dafa liggéeyee fu ñu jaar aaru ndax ñu mutuelle dañ ko wutal ay mutuelle ñu fay liggéey sànqare ñu aar leen ku feebar seen wér-gu-yaram waaw Sénégal ndaxte li ni aspiré nag dafa jar bàyyi xel te loolu liggéey boo xam ne ñëpp ñu bari nanguñ ko kon leen fu ñu jaar aar leen ba ñoom tamit ku leen gis ñëw leen dëgg la waaw bu wàcc tamit 5 heures lu fa dem
Tabaski jotee waaw produit yi ñu utilisé waaw bu Tabaski jotee ñu taxawu leen ñu tax jàpp ci baax a baax ñu taxawu leen ba ko li ñibbi yu baal dara màggal ka saalika ndax koo xam ne nii xamoo Tabaski ma màggal foo jaa ngi koy téye moo tax ñu loolu 4 francs yooyu loolu lay jëriñ waaw daa mel ni ba bis bu màggal dañuy liggéey waaw léegi nag ma wax ñëpp nag si am solo nga nit ñi dañuy taxaw ci margo bi ci Bakhia gis mu nekk 1200 nangam personnes nga ne fois 15000 daanaka xam ne am nañ xaalis bëree bëri man d'accord naa ñëpp ku weer dee ku ne ñu ne boole moom ma ko jox rapport bi ma ko jox rapport weer dee ku demul ma jox rapport jox ko fa weer ma jox rapport mu xool su ëppee ñaar fukk mu wax fi manqué ba 448 yu manqué moom mu war a fay 448 mu la fay mu war a fay kon nga xam ne kon ñun ñoo ñu fa ngir ab xaalis dëgg la dafa nekk ngir sàmm ndigali Sénégal gi ñu jox ndigal ci ñuy sénégalais nag sàmmaal nag diina ji ñu bokk sàmm war may Tuubaa nag dëgg la loolu moo ñu fa indi waaye du xaalis buy dabu dëgg la du bëgg a xas solol kenn loolu donc moo laa boole leer ci liggéey bi di sant baax nag vraiment tey neen sëñ président ñaan di ko ñaan nag mu gën a mu ngi ñoo jege ah surtout loolu waaye léegi bu dee ñu ne bu dee xale bu ndaw xale bu ndaw tamit topp ñëw dara 0 ba 9 ans def dara léegi ñu am ay cas yu critique ku ñëw ci parce que day def na ko ñëw ne ma néew bi dee nga nii amul dara amul benn kayit am naa kayit am na kayit mu ne kayit mu foo ko ñëw moom kayit bokku ci kayit mu bokku ci moom maam umul ma ko waajale maa yorul dara ci koppar lu ma ko waajale amut suñu fa danaan ma dañ jox ndigal seen mu waajal ko lépp taxawu ko nii taxawoo ñëpp ba suul ko waaw muy foofu tamit da nga am volet social foofu waaw yaa ngi dégg moo tax nit ñi boo defee altamit nga xam ne waaw kon nag ñun danañ fay ñi ko ñu seqal waaye du tey ñoo ko fay bopp yooyu tamit waaw ñi dégg dañoo xam ne mbir mi social kee bokk maanaam ku man ku ne nañu jàpp mbir mi ci doole ci xam-xam ci alal ndax bu ëllëgee ku fa ñëw fekk fa anam goo xam ne nii ñëpp koy rafetlu léegi wax naan tamit Bakhia dana fees waaw dana fees moom waaye tamit ñun préparé nañ lépp toll ni ñun ñoo jëm ci tom bu ne ka ko indi ñu localisé ko bopp am ko ndax bu ne Matar indi fa am néew 2007 numéro ba dana mën a localisé ba xam ne kii mu dëkk ba dem kër sàng mu dëkk ci lañ jëm ndax dañoo bëgg ku ne fa nga nekk da nga soxla sa sama dawlu nga am ko ci këyit am ko ci xam-xam maa ngi jégalu ci kàddu gi macha allah wasalaam di leen jégalu ci di rafetlu kàddu gi incha allah leer na loolu sëñ Makhtar Kane leeral bi am na solo ni ko président defee noonu ko defee leeral bi am na solo lool wane na ne ni nga xam ne noonu la ko président leeralee nga xam ne yoonu Sénégal noonu la tënkoo yéen it ci loolu ngeen nekk waaye ngeen mëngale ko charia ni muy doxee nga xam ne da ngeen jëfee li yoonu Sénégal wax te du ngeen génn it charia la nga xam ne moom la santaane mu nekk loo xamante ni lu am solo xam naa sëñ bi yow laay mujjee ma dem ci tribunal président tribunal ñëwaat ci yow sëñ Ablaat président mu mel ni am ñoo xam ne dañuy génn àddina dañuy gane àddina génn àddina muy les mornais am ñoo xam ne mën nañoo génn àddina te kenn du leen xam yenn saa yi nga gis nit génn àddina ci mbedd mi kenn xamu ko ñu jël yóbbu waaw kenn amuñ ci moom gisuñ carte d'identité wala inconnu daal lay doon ak ñi nga xamante ni ci accident la ñuy faatoo ma dolliwaal ci ni ma la ko waxee sànq ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko bitim réew it ñooñu ñëpp naka lañ koy lijjantee. waaw jërëjëf ñu ngi kontaan ci laaj bi di dalal xelu sëñ Makhtar léegi rek ci li mu wax ci wàllu rapport yi liggéey boo gis day am rapport ci administration kon rapport yi lu baax la xëy na li ci am solo rek wax na ko ci saa si xam nga ce qu'on appelle les données personnelles maanaam nit ki dafa am loo xam moom moo ko moom ci kumpaam loola nag dañ koy bañ di fésal waaye ñoom sañ nañ def ñaari rapport rapport boo xam ne ni confidentiel la ñu jox ko sëriñ bi ñu ko séqal moom moo koy exploité su ko defee xool lam cay jariñoo comme li mu wax léegi parce que rapport yi dafa am solo day tax lu bëree bëri ñu mën koo jubbanti ak jooyanti léegi nag li nga xam dafa laal maanaam vie privée nit ki ci faatoom ci yenn anam yi kooku effectivement day am rapport mais rapport confidentiel la boo xam d'ailleurs am na cachet confidentiel bu ñuy wax nga xam ne maanaam buñ ko ci xasee tamponné sax ba ci administration boo ko xoolee ñu jox la ko ne président moo ko moom yow sañatu ko dindi dëgg la
ca kam jëm rek kooka nag moom ci boppam kilifa la goo xam ne nii xam na boppam lam cay exploité xool ko man ko jariñoo moo ko xam am rapport boo xam ne ñëpp dañ koy mën a jariñoo muy ay données statistiques yooyu moom cause décès yi du te nekk ndax wax na ko léegi da koy junj waaye mën naa ci sori waaye du ma ci xóot mooy léeg-léeg nga gis nit kii mu faatoo nu xam di nga ko wax kilifa gi ngir ñu xam ne lii am na ci dëkk bi wala lii xew na fi waaye duñ ko mën a wax ñëpp dëgg la donc diggante boobu rek moo mat a leeral rapport bi jëm ci autorité bi nga xam ne nii moo la doon liggéeyloo nga xam c'est confidentiel ndax secret yëpp ci lay nekk ak rapport bi ñëpp war a mën a jot nga xam ne moom amul benn lu muy fësal wala lu muy siiwal ci ayibu jàmbur wala melokaan waxam bi muy dund la ko làqoon ci jëmmam te dee rek moo tax mu feeñ loolu rek moo ci am solo waaye rapport moom mooy tax nit ki ren mu xam ne fii la nekkoon daaw fii la déwén fii la jëm déwén jéeg fii la jóge woon jéego yi la dox lii la war a joyanti lii la ci jubbanti lii la ci jubut kon lu am solo la mënut a ñàkk li nga laaj am na solo ma njëkk ci ñu jóge bitim réew keroog ca réunion ba ñoom sañu blaat fekk nañ ko benn bi la rek ku jóge bitim réew du ma ci xóot ci ñoom ci seen doxalin waaye ci gàttal ñëpp xam nañ ko am na ay consulat ak ay ambassades yoo xam Sénégal teg na leen fa ci kilifteefu borom réew mi bu nit faatoo foofa ak daayira ak kuréel yi fa nekk ak association yi danañ ànd xool ci autorité ya ak fan war a jaar ba am kayit ba indil ñu ko suñ ko xasee indi effectivement ñu ne Bakhiya lay dugg Touba bu ñu xasee dugg ci commune bi dañuy dëppoo sart yi commune bi wax sëñ Maxtaar wax na ko permis mooy tax nga dugg Bakhiya kon bu néew ba jógee États-Unis Espagne ak fu mu mën a doon fa tubaab yi moom am nañ fulla ci seen i kayit danañ ko waajal moom ba mu leer bu ñëwee ci ñu nit fas yéene nañ incha allah li tàmbalee ci suba ñu fexe ba it ku fiy duggati ak foo mën a jóge am kayit yoo xam wax nañ ko léegi Bakhiya ñoo la koy jox wala commune bi la koy jox rek ñaari kayit yi benn la kenn kilifa gi la denc mën a am bu dee nag koo xam ne nii dañ ko retrouver benn cadavre comme ñiy sànni xale yi ci mbedd wala ku dox ba ci àgg mu faatu kenn xamu ko fenn kooku moom dañuy wax ne ku ko gis na nga ko yëgal officier état civil directement systématiquement waaw moom bala nga caa jéem a lijjanti lenn na nga ko koy yëgal ba pare effectivement yi yëgal ko police ak gendarmerie maanaam moo xam gendarmerie moo lay jege wala police moo lay jege waaye da nga ko yëgal officier état civil bi maanaam commune ba nga ko fore da nga ko yëgal kilifa ga fa nekk boo amee ay renseignement comme li nga wax ci fu mu dëkk mooy kanit daa gën a baax day tax permis bi ak këyit di gën a gaaw waaye boo ci amul dara yoon moo sant officier état civil bi ne ko maanaam ni nga ko gisee ak ni ñu la ko wane ak mandarga yi loolu ngay def ci këyit bu ñu demee nag ëllëg ba ay mbokkam feeñ wala ñu yéene ko annoncé ko wala am ay photo wala dara nga door a mottali saw këyit moo mat waaye nit moom mënut a xaar buñ ko bu faatoo faaw ñu jublu ci rapidement xool rek lu ñu ciy def xool cause yi waaye bu ñu xoolee cause décès bi ba xam ne amul jafe-jafe dañ koy robi ndax mënuñ ko denc fenn muy yàgg waaye li ci am solo mooy ku gis ku faatu te xamoo ko fenn ci ay mbokkam na nga woo police wala gendarmerie bu ñu la gën a jege ak it officier état civil bi nekk ca commune ba nga wax leen loola loolu moom su xasee am ñoom formalité yi ñuy def ba joxe kayit wu ñuy sukkandiku pour denc ko ñoom ñoo koy def donc loolu yaakaar naa mooy li nga ma laajoon ci waa extérieur yi ak ba ci it gox-goxaan yi lu mel ni région de Diourbel bi ñu nekk ñun ndax Touba ci région de Diourbel la bokk ku faatoo woon tey ji ku dëkkoon Touba am feebar ñu évacuer le principal bu Dakar nga faatoo fa ñu war la indiwaat Touba gi nga dëkk rob la foofu également bu fekk comme ñaari région yi bokkut la gouverneur région ba nga xam ne nii fa la hôpital ba nekk gouverneur boobu moom it foofa doo fa génn mukk te joxu la ordre de transfèrement bi tax nga jóge ci dëkk ak dëkk dem loolu damay may ma dugg ci question boobu sëñ Maxtaar laaj démb pour wax it ne wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm ndax ñi ngi liggéey ñuy collaborer muy guddi muy bëccëg ku bëgg a xam la ku bañ a juum la donc man mi it taalibe laa comme ñëpp ubbil ñëpp sama buntu ku ma laaj muy guddi muy bëccëg it dama lay wax ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ndax ñoo ko bokk moom démb rek waxtaan nañ ci benn question boo xam ne ni ku faatoo hôpital Cheikhul Khadim bii ci yoonu Daaru Musti wi la mbokk yi ñëw ne ko permis lañ bëgg a wut si comme li mu wax it mu laaj
parce que enquêteur la dafa war a laaj. ne leen fu ngeen bëgg a suul. ñu ne ko ñun Mbàkke lañ bëgg a suul. bu ñu fàtte ne Mbàkke commune la. Touba commune la. sëñ Maxtaar ne leen comme Mbàkke ngeen bëgg a suul. loola biñ ci jokkoo ma ak moom ci xam-xam génn ci. effectivement commune jàmbur lañ jëm. comme li mu wax léegi ci yeneen morgue yi rek. nañ dem ca commune ba. commune booba ñu bëgg a suul wuti fa permis ndax bu ñu jëlee kayitu hôpital bi certificat médical bi. dem ca commune Mbàkke ba. mais ñu defal la inhumation bi permis bi ñu daal di jël seen néew xam nga tax permis boobu am solo. donte ci biir département bi la. déjà maa ngi koy fàtte sax lu am solo mooy morgue bi moom. morgue hôpital yi. li yoon santaane mooy doo fa génne am néew te indiwoo permis bi kon permis bi moom kenn mënu ko rëcc. xanaa ku faatoo feneen laqatu te wóorut ci yow te it nag doomu aadama jàpp naa ne xamut fu mu war a faatoo. wala boog am na suñu borom ñu néew. ñu ko may. waaye ñi ci ëpp moom. waaw xamuñu fu ñuy faatoo. hôpital la ci kër ga la leeruma. waaye bu dee hôpital ki yor morgue bi benn caabi lay laaj. caabi mooy liy ubbi morgam boobu pour mu jox la sa néew. mooy permis d'inhumer bi waa Baqiya war a signé bu dee Touba la wala beneen permis boo xam ci beneen dëkk la. boo ko war a yóbbu. nga indi ko présenté leen ko comme ñoom seen permis moom foowuñ ci. loolu moom leer na kon daal yaakaar naa ci gàttal loolu. ak ñi nga xam ne dañuy morne yi. waaw morne yi également. mooy li ma wax rek ba tey. muy morne ku mën a doon xam nga doomu aadama la. xëy na xamaguñ tur. waaye ci diine. bu fekkee kiy dund bu ma juumee borom xam-xam yaa ngi fi. man am naa ci benn exemple bis bu ma jege bu dee koo xam dafa indi bakkan dañ koy defal li ñuy defal ñëpp. koy sang dañ koy jullee. kon kooka déjà te it lu ci ëpp ci man bi ma ci fekkee dañ koy jox tur. am na ñuy joxe tur am na ñoo xam ne ni xëy na mën nañoo bañ a joxe tur. waaye bu indee bakkan moom dañ koy defal li ñu ko war a defal. bu boobaa it kooka danañ ne doomi diw ak diw la góor la woon wala jigéen la woon. ma joxe renseignement yoo xam ne danañ ko mën a def ci permis bi. wala ci certificat médical bi. selon hôpital la faatoo wala ci kër la faatoo. donc ku mu mën a doon même bu dee morne. maanaam dañ ko war a suul. léegi nag am na ci ñoo xam ne buñ indiwul bakkan. bu dee ci suñ pratique. xaw ma nag loolu moom damay bàyyi borom xam-xam yi dinañ ci wax. waaye bu dee ci suñ pratique wu dëkk bi. dëkk yi ma xam man ci yi ma fekkee. bu fekkee dafa indiwul bakkan am na ñu sax ñoo xam dañ koy suul ci kër. dëxañ ko ndànk. xaw ma nag loola diine la. aada la gis naa ko. borom xam-xam yi danañ ci mën a sof. ñu jeexal ndax it nag xam-xam dafa yaatu. te ñun nag nitu diine lañ. même bu nu jàngee tubaab l'islam la ñu bëgg. moom lañ gëm. ay taalibe sëriñ bi lañ. luñ ñu dolli ci diine daf ñuy gënal. moo tax ma bëgg it loola sëñ Abdoulaye sarax ñu ko bu fekkee koo xam dafa indil bakkan la. ndax suul gi ci kër gi dafa jaadu. wala dafa war a dem armeel. waaye li am solo bu fekkee armeel la war a jëm moom. cimetière wax nañ ko léegi faaw bu dee ci sëñ Maxtaar la jëm da koy laaj kayit. li gàttal naa wax nañ ko armeel yi moom ku fi suul léegi da nga am permis mooy caabi ci. waxaat nañ lu am solo ma koy ci sant. di ko ci ñaax. dëkk bii dëkk bu sëñ Tuubaa la. war ma ji dañ ciy laxasaayu. wax na léegi ne ak këyit bu mën a ñëw. moo xam këyit bu jóge ci procureur. jaar ci mairie bi keroog nëbbatuwul wax na ko ci réunion ba. ma jàppale ko ci. ndax ñun sëriñ bi rek lañ am. dëgg la. moo xam këyit bu jóge ci officier état civil la. heure bu ñu ñëwee bàqee gii mu yor moom. te loolu mooy pas-pas bi mu amee te ñun ñëpp moom la ñu war a amee. mooy nañ ko xool. bu dee malgré kayit dañ koy xool. su dee koo xam ne nii sunu pas-pas ak sunu kilifa yi ak suñu war mooy dëkk bi waruñ ko faa suul. duñ ko fa suul. li may wax juñu doy na borom xel. dëgg la. su dee koo xam ne nii comme ni nga ko wax am na yenn mandarga yi. yooya boobaa it dañuy laaj kii lu ko def nii. bu lëntee ñoom ñii dañuy jël seen téléphone woo police commissaire. wala président tribunal wala procureur. ne ko ki ñu lëmasoon kat ñu di ubbi ko gis nañ ne kii am na lu ci ayib. kon nañu yónnee ñu def enquête. bu fekkee ayib bi garaawut
ñu jox ñu ndigal ñu suul. bu dee lu garaaw nag autopsie am ci. ñu déterminer les causes du décès. suuli ko ba pare bu dee ñu ñuy topp ci ay mbokkam yu ko faat wala ay jàmbur yu ko faat yoon topp leen. kon sëñ Maxtaar. maa ngi lay dëgëral ci pas-pas boobu xamal na ñun ñëpp ñoo ko bokk. lu këyit wu mën a yor daal. armée sëriñ bii moom kuñ fiy dugal ci lu leer lañ lay fi dugale ngir sàmm war mooy sëriñ bi. loolu laa ne woon naa ko wax. xanaa laataa ñuy yëkkati jotaay bi rek nga fàttali ñu sanction yi muy daan yoo xamante ni. xëy na mën naa dal ci ñoo xamante ni dem nañ defee nu leen neex wala jàpp ne ñoom mën nañ dencee nu leen neex daal. waaw maanaam koo xam daal suul nga. te amoo këyit ndax boo jàpp nañ ne boo amee këyit. mucc dana am. ndax war ngaa jaar nga fa nga war a jaar ba suul. ki suulit ci kaw këyit ak ay preuve yi mu am wax nañ ko. certificat médical chef de village ak i enquête boppam. kooku it daanaka dañ ko déchargé parce que ci ay preuve yu leer la suule. waaye li nit matut. pexe yi bari na ñu dëgg ñu bari nañ. ndax nit mën nañ ko empoisonné te feeñut ci jëmm ji ab diir. ñu suul ko. ñu dem ba xam ko léegi nag yoon it loolu dinaa ci dugg tuuti dafa am lu ñuy wax intention. maanaam daan boo gis ci yoon maanaam jëf ju ñu war a daan ju ne. dafa am lu ñuy wax élément légal matériel. ak moral. maanaam day fekk d'abord. yoon ne lii ku ko def ñu daan la. mooy loi da koy prévoir. waaye day doon jëf joo xam ne nii maanaam faaw mu mel nii. door a sol mbubb muñ koy daane. waaye day fekk nag nit ki ko doon def am pas-pasu jalgati. maanaam tayeef mi ngi mel ne dof kenn du ko topp. yéene daal yéene maanaam ne daal li mu doon def xamoo maanaam moo ci jublu woon. maanaam def jëf ji nga xam ne ak ndëngate la. léegi nag ñun dañuy xool ñett yooyu yëpp ndax élément légal bi mën na am. élément matériel bi am. waaye intention bi amul. bu boobaa infraction bi dajewut. kon dañ koy mën a bàyyi. kon rëcc yi maanaam woyof mën na am. ndax nit mën naa suul te fekk pas-pas ba. ak yéene ji du woon jalgati wala sànq. waaye nag ku dajale yi ma wax ma ñëw ci suñ kaa bi. dañ nag suul dana am. waaye ku suul jaaral fii amal fii. ah nit ki tay ko. jaaru fa toppatoo ko. bëtt ndigal ci tayeef. ci fitam. bu boobaa maanaam am na benn article bu ñuy wax article 352. boo xam ne nii. maanaam li ñuy wax code pénal maanaam lépp loo xam ci wàllu sanction moo ci dox. maanaam mooy dal ci kawam. loola nag wax naa ko keroog ci réunion bi. bu dee fi ñu dëkk. wax dëgg yàlla kenn ñaanu ko. li ñuy ñaan daal yàlla defal ñu sutura. defal ñu jàmm. nii ñu ànd di liggéey sëriñ bi. ah yàlla defal ñu ci ndam. defal ko ci sëñ Muntaxa. defal ko ci mbokki boppam yi mbokkal dëkk bi. defal ko ci taalibe bi yëpp. moo tax nañu rafet njort bu baax. ni ñun ñi yor wàllu yoon. ay taalibe lañ. yu jàng suñu diine. judd ci yoon wi màgg ci fas yéene cee faatu. te sàkku lu ñu ngërëmu sëriñ bi. xam-xam bi ñu jàngee it di ko liggéeyal réewum Sénégal. am tawfeex it di ko jariñoo ci gox bu ñuy wax Touba. te bokk fi. lépp rek dañuy bëgg lépp dëppoo ba si réew mi am ci ndam. fi may mujjee mooy li sëñ Maxtaar wax léegi. yàgg naa ko wax ci ay réunion ni Sëriñ Touba nekkee modèle. ci fépp ak ci lépp ci lu baax nag laa wax. noonu la waa këram ak i ñooñam war ko nekkee. waaye noonu la dëkkam bi war ko nekkee. ba sëñ Maxtaar ne keroog réunion ba. Touba lañ jël def ko ci kaw ndax gis nañ ne dafa jiitu ci lépp. jiitu googu nag ak sag boobu ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu. mu am te it ñun incha allah fas yéene nuñ ci mën a bàyyi suñu waar ñu bàyyi ko ci. di gën a ubbiwaat suñu loxo. ci waa xidma ndax sëriñ bee ñu boole woon. sëñ Abdou Lahad nga xam ne wax dëgg yàlla déggoon nañ ci lu bari. duñu umpante ci lu bari
kon ñu ngi koy santaat. di santaat waa daayira bi. di santaat kilifa yëpp. jërëjëf di wax jërëjëf. jërëjëf président Cheikh Niane ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na baat na ko leeral rek lépp loo xam ne moo jëm ci ponk bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee booba léegi mu jëm ci ni nga xam ne noonu lañ war a dencee ñi nga xam ne dañu fee bàyyi ko wuy ji suñu borom yaakaar naa li ñu fi wax yëpp leer na leeraay goo xamante ni képp ku ci jaar rek mën ngaa bañ a juum yaakaar naa boo ko déggee te defoo ko bu boobaa am na loo xamante ni mën na la caa fekk waaye boo ko jëfee it mën ngaa mucc ci loolee kon sëñ Abdou Lahad Bousso mu mel ni sànq am na benn question bu président xawoon na sànniwaale mu jëm ci xam naa nga ñëw ci rek laata ngay ramasser ak jàngat boo xam ne da nga koy def ci jotaay bi ak looy ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan nga xam ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax nga xam ne liggéey bi ngeen def ñoom lañ ngeen koy defal ndax bëgg rek képp ku ñëw jaar ci yoon wi nga xam ne fa nga war a jaar ba li nga bëgg nga mën koo am. jërëjëf sëñ Fallou xam naa président moom daf may jabaxal bëgg may dugal ci kii waaye dama koy bàyyi ak sama rak sëñ Mourtala mi nga xam ne moom ñooy liggéey moom xaadu yi moom faqee la waaw xam naa bu dee xale bi nga xam ne dafa juddu te bind bi mat dañoo wax ne dañ koy denc ci dafa am ay wóote dañoo wax ne bu bind bi xasee mat dañ ko war a yóbbu ci ay armeel am na nag ci biir ñoo xam ne daganal nañ ñu denc ko ci kër waaye bu dee ñun ci masab bi nga xam ne ci lañ nekk muy masab Malik ci Cheikh Khalil ci sa niñ ko waxee ca sarxa bi dañoo wax ne dañoo sib ñuy jël xale yooyu di ko denc ci biir kër kon loolu ci biir masab Malik moom dañ ko fay tere te rek ci bel nga xam ne bëgguñu ñuy jël ko xale bi nga xam ne dafa faatu di ko denc ci kër nañ ko denc ci armeel bu fekkente ne dafa juddu mooy li ñuy wax avorté mooy nit koo xam ne dafa juddu te indaaliwul bakkan bu ñëwee dañ koy denc fa ñuy denc wax nañ am nañoo àgg sax ci ne bu fekkente ne cër ya mat na lépp mat dañ koy defal li ñuy defal ñëpp am ñu ne comme judduwaalewul bakkan jërul ñu di ko defal li ñuy defal ñëpp waaye dañ koy denc nag ca armeel waaye denc gi ci biir kër moom daanañ ko def des na koy am na ñu koy def itam am na ñu ko daganal nag boo ko waral dagan mooy lu ñu mën a def mën a bàyyi atte dafa am muy atte xam naa ne dafa am loo xam ne dafa war am loo xam ne dañ ko sopp am loo xam ne dafa dagan rek li war moom boo ko defee boo ko defut daa daan dala cay wàcc li nga xam ne dañ koo sopp mooy lii kat mën naa bañ am waaye bu amee moo gën lu dagan nag mooy loo xam ne nangu na def nangu na bàyyi même ñi nga xam ne dañ ko maye ci dagan lañ ko yóbbu mooy nangu na def nangu na bàyyi waaye nag bu dee ci masab Malik moom dañoo wax ne dañoo sib ñu di ko def ci biir kër ñun nag ci masab Malik la ñuy atte wax xëy na nag aada andi woon na ko maanaam ci biir Malikiya xëy na am ci ñu ko ci daganal waaye bu waaye ci dagan dong lay jëm kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mënoon a tontu ci laaj boobu macha allah waaw xam naa nga ñëwaat rek ci yan kàddu ngay yëkkati mu jëm ci soññee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teelu ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ñu xam bu baax ne lii ñuy def ñoom lañ koy defal lépp rek ngir leeral leen ñu xam yoon yi nga xam ne ci lañ war a mën a jaar ba denc ñi nga xam ne dañu fay bàyyi ko. waaw foofu de damay fàttali sama bopp di fàttali samay bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal ne jamono dafa soppiku te léegi wax ji dafa bari waxukaay yi itam bari foo nit ñi di fa tasaare ay mbir di tasaare ay xabaar yoo xam ne yii yu wér la yii yu wérut la tax na kenn ku nekk war nay moytandiku bu baax a baax a baax a baax danaa joxe mel ni misaal fii ci morgue bii ci jumaa ji waxtaan ngi ni dima seeri waxtu wu nekk sonal nañ ñu fi ci ay mbir yoo xamante ne bii yu mel nii lay doon ku ne da nga ko daan jël am na fi bés boo xam ne sunu ñi fi nekk ñëpp police lañu yandu ñu di leen enquête ndax lan andi nañ fi ak nit def nañ ko ci chambre froide bi génne nañ ko nee nañ dagg na lu nañ wax ko ca dañoo dagg cërim yóbbu dañoo def nangam yóbbu dañoo def li télévision bi yàgg naa ñu bari gis nañ ko ci ay réseaux sociaux yi ak yu mel noonu dal nañu fi ay yoon te yàlla xam na ne
bañ ko toppee ba egg ba ca fin ba loolu lépp dara amu ci. loolu yóbbee nañu li président ñaan di wax léegi dem nañ ba dañoo mujj wut ay caméra de surveillance def ko ci morgue bi te mënoon naa ñàkk. mënoon naa ñàkk waaye jamono moo fi toll ak nit ñi seen esprit toll foofu. nga xam ne guddi ak bëccëg bu lëndëmoon ba kër yi si itam bu courant coupé woon itam moom day gis. nga xam ne yu mel noonu soo amati bu dikkee da ngay gis waaye bi boobu amee itam. teewul léeg-léeg nga denc nit ci morgue bi. génn fekk yaram wi dagg wala mu nàngam. yooyu nag dafa am yu koy expliquer ñaari yëf. mën na koo expliquer. benn bi mooy nit ki bu fekkente ne dafa ragal am ndox ci bi muy dund. loolu laay joxe misaal bu faatoo mën naa faatu ba noppi bañ tëral ko buñ ko sottee ndox day xëxët yëngatu. ba da ngay jàpp ne kii dafa dekki. ndax lu mel noonu mënut a am ci ko ragal sedd ba mu ëpp ñu dugal ko ci. mu jekki-jekki def ko yëngatu mu dagg. dal fenn ci biir. ci parce que. wañ gi dafa ñaw. mu faatu mu dagg ko. am na ñoo xam ne it seen yaram dafay wow day wow bu duggee ci glace day wow bu wooyee day teppi ko. day fett. day fett. def ay fett mën naa def ba dagg-dagg yu rëy. yooyu yëpp da ciy am. li prouvé loolu mooy biñ xasee def caméra de surveillance ak léegi koo ñëwati boo waxee bëggee indi lu mel noonu dañ lay nga toog ba nga ko fi indee. ba ni mu jeexee. nga xool gis ni kenn duggaatu fa ba waxtu ba nga ko ubbee ba bi nga ko ubbee kenn duggaatu fa. bu boobaa koo koy ji da ngay mujj wax naan xëy na ay janax ba dugg nangam ay defi léegi la indi yeneen teg yoo xam ne yu doy waar leeral. lu mel noonu nag dafa mën a am itam ci ab néew. boo xam ne mën nañ ko indi léegi mbir mën naa am nit ki faatu. ne nañ ko denc. keneen jóge fële koo xam ne mën naa joxe misaal sama mbokki sëñ daara yi ndax man ci laa bokk. nit mën naa jël doomam yóbbu ko ci daara am na ci ay mbokkam ñoo xam ne d'accord ci mu dem ci daara. ñu mu siburu faatu ñu ñëw denc ko ñi d'accord toon ci ne mu dem ci daara dañ ne boo demee xale bi dañ ko dóor wala dañ ko gaañ wala dañ ko nangam. dem ci yoon porté plainte ne dañ ko denc ndax dañ ko kii mu deel a faatu nangam. su ko defee. su fekkente ne amuñoon yenn renseignement yu leer ca bañ koy denc. yoo xam ne yu mën a weddi ne loolu mu waaj wax wala lim ñaaw njort. am na ci bu boobaa liñ doon bañ day am. liñ doon bañ day am te loolu dama ko joxe misaal ci parce que ci ñoom laa bokk. waaye mën naa am fenn fu bari. moo tax buñ la waxee ne lii mooy tax a mucc ci lii. te loola nekkul lu jafe loo xam ne luñ munta am la. waaye defal lu mel noonu. defal lu mel noonu. te lii kat yaakaar naa yomb na te mën naa protéger kiy denc. kiy denc ak kiy denc lu. mën a protéger it ña fa nekk te nga xam ne ñoom ñooy saytu barab ya. mbir nag bu fekkente ne sa kaso da cee nekk yow miy denc lu. di kilifa gi nga xam ne yaa joxe digal muy denc kasab ki ñëw di denc ci nekk taxaw ci. kasab ki koy may fu mu ko denc nekk ci wax dëgg yàlla loo yàkkamti war ngaa mën a fexe ba teggil ko sa bopp teggil ko sa ñaari bokk yooyu nga xam ne ñoom nga ko seqal. kon nag mbir mi du lu metti du lu jafe du dara lu dul bëgg ak leer bëgg lu yomb ci nit ñi bëggit ëllëg dara bañ cee toppaat ki ko def. yàlla na nga xam yooyu yëpp mën naa am ba noppi ay toppaat am ci. ndax nit ñi léegi ñoo toll foofu bayeetuñ dara lu xew lu nekk kenn ku nekk day bëgg xam-xamu boppam. indi ca nangam ba dana ko jaral def lu ne ngir loola am. te yoon it nag ñoom boo leen si siiree ne leen nangam dafa am seen sañ-sañ mooy ñu toppi ndax loola lu wér la wala du lu wér. loolu lu mu nekkul lu mën a ñàkk soo dikkee nee na nangam am na te nangam joojee ñu ay nit seq ko kenn ca ñoom dikk ne nangam am na faaw dañuy xooli ñoom ba xam loolu am na wala amut. xool googee nag bokk na ci li leen koy jàppandal mooy lii bokk na ci liy jàppandal loolu ba nga xam ne ki nga xam ne yàlla def nañuy suturaal ko. sutura soosa du
du xawi ko te denc ab jullit ba noppi sulliwaat ko ci conditions yi dañuy dem seeti rek ba xam lu ko rey wax dëgg nekkul sutura ci ab jullit kooku ko mën a teggil nag wax dëgg yàlla teggil ko mooy la gën soo amee ak ñaaw njort jaarale ko fi nga koy jaarale ñaaw njort firiwul ne li nga ñaaw njort day am dafa am manes na fee indi am nit ñu gis ci moom ab gaañu boo xam ne bu bees la mën na am gaañu booba gaañu woon na ko te faatu ko buñ ko xoolee te nga xam ne gaañu boobu faatu ko waaye dafa daa daje rek ak bi mu daataa wér mu faatu ñu denc ko ci jamono ñooy su fekkente ne gaañu boobu nag ca la sabab moo faatu ñu xool lu ko gaañ ndax dafa doon gaañu boo xam ne du tayeef moom moo gaañu te teyu ko wala ndax dañ koo gaañ wala ndax ki ko gaañ da ko tey ndax ki ko gaañ teyu ko comme ni mu ko waxoon léegi jublu ga la ñuy xool loolu nag yoon a koy seet waaye du ñun ñoo koy seet ñun daal lañ ca am mooy bu accès des na ko xool ni ko sëñ Maxtaar waxe woon léegi ña fa nekk danañ ko xool saytu ba ca war buñ ca gisee luñ wóoluwut nag wax dëgg yàlla dañ koy jox ña seen xam-xam màcc jëm ci loolu ak ñi nga xam ne ñoom la ko yoon jox ñu dem saytu ko ba xam lu ca ne waaye ñun nag président waxoon na ko léegi laa talquu aydikum ilaa tahluka duñ jël suñu bopp nag di ko tayle ci loo xam ne luñ xam la kon loolu mooy li nga xam ne rek moom laa bëggoon a tënkee di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye mu may defal ñu jàmm lii ñuy wax itam ñu déggee ko ni ñu ko waxee rek déggee ko itam ni nga xam ne noonu lañ ci jublu ak ni li nga xam ne itam moom la sëriñ bi bëgg mooy ñëpp déggoo te dëppook yoon ñëpp déggoo te dëppoo ak yoon loolu mooy bëgg-bëggub sëriñ bi moom la santoon président bi moom la santoon monsieur le maire moom la ñu santoon itam loolu it ci tànk yooyu rek ci la ñuy dox waaye président nag ak maire ñoom itam def nañ ci lu am solo te mooy yombalal ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ba kenn du ci sonn ki ñëw ba agsi bàqee war a wàññikuwaat demaat ca buntu Mbàkke fa maire yi ba nekk diwti kayit xëy na metti na loolu moo tax ñoom déggoo ci indi fii benn officier boo xam ne day yor délégation maire signature maire ca barab ba maanaam ko agsi boo dëppoo ak yoon mu mën laa defaral kayit waaye nag soo dikkee moom it nag mu am lënt ci li nga andi wax dëgg yàlla moom it li ma waxoon léegi ci ñu bañal ko suñu bopp moom it mu lay bañal boppam lu tay la boppam ci néew boo xam ne xamu ko xamuti bokkam wala xam na ko sax waaye am na lu ci lënt te loolu mën na ko indil jafe-jafe moom it wax dëgg yàlla day dawale boppam loolu dina ko ñëpp xamee noonu ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu xàq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar jërëjëf président Cheikh Niane jërëjëf sëriñ Makhtar Kane ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ àndoon muy plateau bi spécial ñu doon waxtaanee ponk bu am solo mu jëm rek ci ni nga xam ne noonu la ñuy dencee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi ko wujj suñu borom ni nga xam ne noonu la ko charte réew mi di Sénégal gi ñu nekk tënkee waaye nag mu nekk lool dañ ciy liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba di waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lu ni mel ci armeel yi nga xam ne moom moo di Baqiya nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu muy waa commune bi nga xam ne genn réeroo du am ci fànn googu ñu ngi doxal li nga xam ne moom la yoonu Sénégal wax waaye it ñu sàmmante li nga xam ne moom la charia wax ci fànn googu nga xam ne lépp rek ñu ngi ko ànd teg ko ci yoon nga xam ne képp ku fa ñëw boo jaaree ci yoon la nga bëgg da nga ko mën a am waaye bu jaarul ci yoon it dañ koy jaarale fa nga xam ne fa la war a jaar ba mbir mi mën a sotti nga mën a denc ki nga xam ne moom nga war a denc ñi am mbégte lool di leen santaat sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci équipe technique bi ci njiital Serigne Djili Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi ñu dig leen daje incha allah ci yeneen i plateau fii ci Touba Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf